xibaaru yeg nga kay ak ci saw ko li dal leen ak jam bari na ci ay xabar ñu xey feussal yeglé kay ñu xeyendo ci beccu samedi tejilé l'observateur yeglé kay la ñu ñëk yeer ji bi yeglé kay dañu xamal ni day amna benn domal sénégal wi nga xamanteni ni ki demba dafa dem be ci buntu palais ba tal bopom be mu tak bi yeglé kay l'observateur neñu tay rek mo wax la ñu mu tuddu ki def li ni mel cheikh tidiane job lay wuyo ay atom mi ngi tollu ci rek ñenti fuk ak juroom ben cheikh tidiane job mi dañ ko daldi emprisonné manam téewon ko kasso ci atum 2016 ngir faux ak usage de faux mom li ni mel dem na ci kasso ko mu gis ni dañ ko togn way itam ci kasso gogu mu nek jele na fa metti tu loxo be sax ñu muju dag loxo bi ne nak bo bende gëni mi ngi top ci ginaaw justice ngir mu def ligeyam justice lankal ko carré lolo tax na rek dem be xolam jeex way itam mom gëna bu mu jele jafé jafé bobu ci walum loxo be ñu dag ko ci kasso ga dom ji ndekete dafa febar mom dom jojé dafa am ay jafén jafén ci li di walum xol lolé tax na rek mu nantul faj dom ji té mom fi mu nek na ab dom adama bu wañéku top justice ngir mu delo ko ak yalla fam gannaaw buñu gisee ni dañ ko togn bo bindi gëni France dal di xidem mu mer nak be fotu dem ci palais de la République bu Sénégal soti bopom essence tal bopom be mu tak waye nak lambay ñaawul de ndaxte rek bala lambay ñaaw de fekk na gaay fay safara bi be ñëbu ko hôpital fofé de mu ngi fay am ab tan buñu sukkande ko be tay ci leg leg kay l'observateur sud quotidien yeg leg kay mom daan ñu xamani rek ben ab doomu sénégalais bi nga xamanteni ay cërem dafa wone ko manam loxo bi da dag mo dem be buntu palais ba tal bopom be tak jeppet vox pop yeg leg kay mom di wax ci geneen jeeyo bu bokul ak bi l'observateur ak circodien xeye wax su pop yeg legay mom neñu rek fele ci douanu podor de aduma ji ñenti doomu adama ñak nañ ci seen bakkan ñetti ñom dañoo reer ne meur ken gisagu len bindig ni bi deg legay neñu rek bo gisee li ni mel am gal gogu ñi yegon don jeegi dex mo suux suux gi mu suux nak amna ay doomal mauritanie fa nekkon ak ay doomul senegal ci don dawal gog le gal doomal senegal la mom mujju na muccu way nak doomal mauritanie yoyé de ñu beurish ñom ñak nañ seen bakkan bi deg legay ñu lolé day mu ngi xewé ganaw bi nga xamanteni bi rek dañu démon ci luma bi nga xamanteni mo amone fele ci douanu galoya don joggé galoya gogu dem ci wending ci la gal gi sux be jeeyé gi dadi am wal fukotiyé mom dadi wax rek ci li nga xamanteni modi walum réseaux sociaux yi nga xamanteni fi mu né dé yi Macky Sall xana bu sañon dana ko tej rap ndaxte amatul jam ngir réseaux sociaux yoyé wal fukotiyé nañu rek fi mu né ay adversaire Macky Sall deug dé yi xamnañu légui fuñ koy jaaré ci réseaux sociaux lañuy dem rek yak Macky Sall lu melni xamé bi rek likay nañu rek lolé dé yi mo téré Macky Sall nélaw jam yi wal fukot jëm batay da ñu wax walum politique rawati na ciowal PDS wi nga xamanteni bi légui lay kay di wal fukot jëne ñu légui ciow li leer na nañ ni naaju midi madi kañang dak nañ ko bokkatul dara ci biir PDS gi ñom gaay Abdoulaye Wade ndogal gi jël nañ ko niki dembo fofé ci doonu Dakaru PDS bëggatuñu madi kañang wax nañ ko sax yëmuñu rek ci dak la way buñu sañu ndey CES gi nga tok ci l'Assemblée nationale ba té mu leer na yow xel ni PDS la ko jox delo ñu ko ñun wa PDS tok bobu dañ ko soxla ko mbokkato ci suñu njabot li dé lañu gonto ni ki demba ñom wa PDS la siglé kay mom rek da ñu xamani rek Madi Kanyang légui dé fi mu né dañ ko daldi won ni bokkato ci PDS gëm da nga samp sam dënd né da ngay laaji réew mi té moni dé wa PDS ak yow mi Madi Kanyang bokkon nga bu ñi fal suñu candidat ñun wa PDS comme légui da ngay diranté mbag ak suñu candidat bokkato ci suñu njabot Libération yeglé kay daldi wax ci limu gis ni rek ab théâtre deugantane mo nekk di am ci li nga xamanté modi African Petroleum ak Murugu Sénégal ndax fi mu né rek kenn ku ci né ya nga joxoñ sa morom baramu tuuma gi tax ñi jox la deug bi leg lay ka di wal quotidien dal di itam nangwat kaddu gi ne transparence gi ñu ne mom lañu bëgg ba bënd gëni ci li di walum industrie manam société yi nekk fi ci réew mi di Sénégal ñi di wa société civile ñom de yi fi mu ne dañoo xamlé Macky Sall ciow li nu muy reey yeb ya bëgg mu guddu ciow li de yi so bëgge mu yem fi da na ndar kap yow Macky Sall ndax luñu bëgg moy ciow li nak nang ci indi lu leer mo gën wedd yeek touma yek bi deg rekay nañu rek Birahim Seck forum civil ak gaayom ñom fi mu ne rek dañoo bëgg gouvernement bi rapport IGE wi nga xam te tek nako ne nako indi leral ko bëm leer nañ sud quotidien yek lekay dañu xamani rek société civile day fi mu ne dañoo xamle Macky Sall ciow li di bëre ci réew mi lepp luy ndig yow Macky Sall yaay ndag ndax mënu ñu comprendre bu fekke day am nga ay preuve gënaaw gaay ngi lay tontu bu fekke am nga ay preuve ni gaay luñ lay sosal du deug indi preuve lutax kon do indi preuve ciow li dak bi deg lekay nañu rek Birahim Seck day ak gaayom manam wa forum civil li lañu bëgg Macky Sall dal di genné preuve yi woné ni luñ koy tumal dara du ci dégg bu ko défé jamm né ñëw ci réew mi jàngin jëf.